وبيرفع الجور العظيم وإنه بفيدي ينال الدين رفع لوائي حلفت يمينا إنني لا يحبني سوى أصاد ولا عكس في حال موضع يا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله شمس الصمود سبع المثاني الله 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 يا maandu googu nga xam ne mu ngi ci moom yaatu gi nga xam ne nii mu ngi ci moom muñ gi nga xam ne mu ngi ci moom mat gi nga xam ne mu ngi ci moom mat googu moo tax yonent yi yàlla doon yónni yépp ku ci nekk yaa gën a mat sa nit ci jamono ku ci nekk yaa gën a mat sa nit ci jamono waaye seen mat googu matut lu may ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee. yal na yàlla boole dimbale yal na yàlla xool jëm ci suñ mbooloo bëti yërmande ak bëti ngërmande am sànq maa ngi koy wax ne ko damaa ñëw rek pour uy si ba may toog tim aw ma woon ñaari baat yu ma mën a wax waaye mën naa am jotaay bi ak saalixiin yi toog ak teewlu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñuy may bu lum gàtt-gàtt ñu wax ñaari baat bokk koog yéen di ñaan yàlla nangu jotaay bi yàlla def ñu ñuy ay taalibe Baay yoo xam ne bu doxee ñu dox bu taxawee ñi taxaw bu waxee ñi wax bu bàyyee ñi bàyyi bu xaalee ñi xaal bu taxawee ñi taxaw fu mu maîtriser xaal bi te ñu maîtriser ko Bye bye sweet
si moom mbaax muy Baye am di sëriñam Baye Ousmane Diang yàlla na ko fi yàlla yàggal te yàlla na ko fi yàlla may wér bu baax a baax te yàlla àggali mboolem ay simbam. Baye Amadou seen doom la yéen ñëpp kontaan ngeen ci lii ku mel ni moom yàlla bëril ay kemam. nit su fekkee ne njëriñ sa njëriñ ci yow rek la yem su boobaa gënoo kenn waaye bàyyi lam waxoon ay doomam ne leen bu ngeen fexe ba seen njëriñ di em ci yéen waaye fexe leen njëriñ li jéggi leen dem ci keneen ci seen dëkk bal ci àddina bi lépp. waaye tey jëfin bi nga xam ne tey def na ko wane na dégg nga da xolam te ku mel noonu nag fu mu dëkk dañ ko war a fonk dañ ko war a jox wàccuwaay boo xam ne wàccuwaay bu kawe la. ñu ngi ndokkeel nag sëñ Ousmane bu baax a baax a baax a baax. lii ku ñu ko defal kenn warul lu ko kurul Baye Ousmane Dieng moo waral lii teraanga bi mu fi munti def moom mii moo tax lii am fi ku ma bëgg ngir moom bëgg naa la te yàlla rek a tax. ku ma bañ ngir moom nag bañ ñaa la yàlla bu ma dajeek yow keroog yow man xiyam Baye Ousmane man pareeguma ci yow ndax kuy def lu baax benn di ci dellu ginnaaw di nga ko defati kuy def lu baax benn di gis avancement est-ce que di nga ko baax. da ngeen di pousser ñëpp. alhamdulilah. maa ngi sant yàlla bu baax a baax. maa ngi sant yàlla bu baax a baax. di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di sant Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. di sant Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. moom mi ñu may jotaay bii. moom mi ñu may jotaay bii. ci góorgóorlu kenn nag ci ñun te mooy Baye Amadou Camara. ci góorgóorlu kenn nag ci ñun te mooy Baye Amadou Camara. luñ ci namm. jéem a feeñal liggéeyu Cheikh Hassane Dème bu mi liggéeyal Baye ba mu gërëm ko. jéem a feeñal liggéeyu Cheikh Hassane Dème mi liggéeyal Baye ba mu gërëm ko. góor googu moo waxoon ne li Baye indi. góor googu moo waxoon ne li Baye andi. ñi njëkk ak ñi mujj kenn gënuma koo xam. ñi njëkk ak ñi mujj kenn gënuma koo xam. wax bu doy waar a ngi noonu. mu ne wax bu doy waar mu ngi noonu.